sant promoteur bi di sant Mata Ndiaye di sant papa la di sant Abdou Wahab Ndiaye di sant ñëpp. ñu ngi sant auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci Yonent bi di sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ sëñ Abib Si moo Abdou Aziz Si Dabakh di sant waa Dalifort yëpp Dalifort Foraani di nuyu ñu fekk suñu papa yi suñu mbokk mbër yi ñu ngi nuyu ñëpp di nuyu journaliste yi waaw di nuyu waa Kalamanage yi ma àndal waaw di wax waaw waa Dalifort nañu waaj le 25 incha allah. waa Dalifort ñu ngi waaj yow yaa ngi waaj pare nga war a pare ko. Lamine bu doonoon tey pare naa li ma doon wax démb ak barki démb laay waxal man saison laay entraîné dimanche rek laay noppalu damay entraîné matin midi soir ba saison bi jeex ma tegaat ko waaw. kon sa diggante bi saa yi benn tàcc la benn tàcc la benn jooy benn tàcc la. benn tàcc la. waaw avant loolu maa ngi nuyu ñi ma àndal bu baax ñu mel ni Pape Mody borom Seras sama xarit la di nuyu Pape Mor Bass xam nga ak Paul ñi nga xamante ne ñoo ànd di nuyu àdduna di nuyu xol amarien bi yëpp xam nga di leen ñaanal yàlla jàmm yàgg di nuyu waat bu baax sama papa Mata Ndiaye xamante ni moom sama wetu la waaw ñun moom ñu ngi waat ñun ku ñu xam ne am nu caaxaan doo ma dégg si dara te bëri nga bu fees yëngatu man noonu laa mel du ma yëngatu du ma wax ci dama koy bàyyi moom mooy wax depuis combat bi taxawee ba tey moom mooy wax. nee na benn tàcc nga rek ci li mu wax. waaw benn tàcc nga. maanaam benn jooy. waaw moom bu fekkee xam na loolu benn jooy pour moom benn tàcc tamit pour moom. man fii du sama bagage kii boo gisee ma jël ko boo gisee ma tourné jël ko champion la mbër ma respecté la xam nga moo tax loolu la gën a yokk tax ma jël ko ku ne xam na ne Bulldozer doxal nañ ko fukki adversaire ak juróom xam nga depuis bi ma bëree sama combat man ak Fodous ku mujjee daan Fodous ñëw wàccaat di bëree kii xam nga ne tey promoteur bu nekk dana sama combat adversaire bu nekk proposé nañu sama combat xam nga surtout yaa nga def ñu toll fii man nangu jël ko. bëri ci wàcc na. te man ak li mu fi def ma jël ko waaw xam naa li tax ma jël ko. man wàcc na ak li mu fi def. wàcc na xaro ñu ma bëre man li may wax rek nee naa la sama yoon si gàmm ñoom ñii ñëpp xale yi fi nekk di tëb di daal ñi ñëpp ñu leen tëbal man fi ma jaar si gàmm adversaire yi ma bëre ku ko jaaroon kenn du ko dégg si gàmm billaahi wallaahi nag waaw. waaw Lamine waaw dañ koy nangu bu nekkee moo ñu may chance ñun xam nañ moom xam na suñu manager ñu koy nuyu bu baax Lamine wax yi jarul muy bëri man ku ma xam na ni man la borom gourdin bi acca dama ñibbi te gourdin bi dina ko dal ñu daal sëñ bi wax ji mënoo ko du bëri le 25 wallaahi du yomb teew dinaa la dumata naa la daal waaw yàlla baax na sa kanam gi daa yaatu da ngaa ne ko duma fekkee ak tal dinaa la dumata naa la daal ñu ko doon wax ci arène nationale dinaa la woon ni ma la mënee loolu yëpp ci dara day saturé rek day saturé. loolu yëpp ci dara day saturé. le 25 moo ñu boole ci kàttanu yàlla waay di nga xam ne le 25 moo ñu boole dinaa la woon ne maa la mën te maa la ko dool waaw yàlla baax na dinaa la woon ne lépp koy jaay maa la ko incha allah nga xam nga nag de mais dinaa la woon ne lépp koy jaay maa la ko mbër wax pour rester amatu fa te man li ma lay woon biir géew laa rek doo ci mën le 25 yaa ay wooteel. maa ngi woo waa Malika yëpp xam nga di nuyu bu baax a baax les jumeaux fi nekk fi nga xam ne dafa lay entraîné di nga nuyu bu baax a baax di nuyu sama benn grand bu nekk France di koy wax Bamba Sey di ko nuyu bu baax a baax di ko ñaanal jàmm di woo waa Malika yëpp nañ ci ñëw jàpp Kër Massar Malika ba yëmbal dañ maa war a jàppale parce que maa ngi koy woo si combat bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne dañ may jàppale si combat bi maa ngi leen di woo bu baax a baax ñu nag waa yëmbal tegi marin suma gannaaw Tafa Fall maa ngi koy woo si combat bi Tafa Marena maa ngi koy woo si combat bi mais nga yëmbal Nord Babacar Ndaw maa ngi koy woo si combat bi di woo ñëpp képp koo xamante ne da nga may jàppale sama combat bi maa ngi lay woo Bamba Fall ñoo xamante ne moo nekk Géejawaay Bamba Géejawaay maa ngi koy woo si combat bi Baskapo bu Géejawaay maa ngi koy woo si combat bi Amdi Moustapha Gueye suma grand ñoom Petit Mendy waa Parcelles ñoom ñëpp unité 12 maa ngi leen di woo si combat bi sama boy Aziko yi ñoom amee top maa ngi leen di woo bu baax si combat bi wala ni dañuy santaat waa Dalifort bu baax di leen woo rawatina suñu monsieur le maire Baye Diop ñoo ngi koy woo sama yaay Awa Niang ñoo ngi lay woo ci combat bi nga ñëw jàpp ci Habib Niang ñoo ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi bu baax a baax di woo sama grand Babu